daan defee à chaque fois rek émission nu daanu donc ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi comme ni ñu ko daan defee saa su ne rek sous région bi bàyyiwuñu kenn fépp foo xamante ne rek ñu ngi ñuy seetaan foofu rek ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen wax ni ñoo ngi fii nag di ak suñu émission nu daanu di ngeen ñu gis ci beneen plateau boo xamante ne bokkut ak plateau télé bi parce que temps yi dañu nekkoon ci ay déménagement donc liggéey boo xam ne pareegul su paree rek incha allah di ngeen ñu gisaat ci plateau yi donc mais terewul ñoo ngi def émission yi donc di leen ko jox comme ni ngeen koy bëggee loolu donc moo waral gëj a gisee bi ñu siy jégalu bu baax di nuyuwaat ñëpp rek di ziare ñëpp ñëw ñu ngi fii nag tey comico te si sama duma ko gaaw a wax sax damay bàyyi après di ngeen ko gis koo xam ne ku ngeen miin la ci plateau Jama TV donc tey moo ñu dalal fii si këram ñu ñëw def si fi émission bi donc balaa may sori jox invité yu nuyoo damay jox ki nga xam ne à chaque fois rek maak moom ci émission bi ñoo koy xàcceendoo dóorandoo mooy sama góor di Cheikh Tidiane Diouf maa ngi koy jox mu nuyoo su paree ñu jox ki nga xamante ne moom defe naa début nu daanu ba nëgëni si maak moom la woon. salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu maa leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam sista di la nuyu di wax ne yal na la fi yàlla bàyyi ñuy def plateau bi ay ati at waaw di nuyu sama ñaari yaay yi ci émission nu daanu ñoom yal na leen fi yàlla bàyyi waaw loolu daal bëgg naa ko ibbee te wax ne daal nee nañ nit lu muy waxtaane su sañoon du am kon ñun thème bi ñu jël tey muy wujju pajoor ko ñaawteef yi moo gën a tax ñu bëgg ci waxtaane kon ñoom buñ mënoon lépp lu jëm ci thème boobu lu si nekk rek jub parce que ñoo ko bëgg a waxtaane yow nag yal na la fi yàlla bàyyi ci barke yonent bi am na benn animateur buñ may 4 mètres carrés almadi muy fecc kontaan si loolu jomb la ndax sa liggéey mën na ko ci am yal na la ko yàlla defal ci barke yonent bi waaw. Cheikh borom baax nga boo ma ñaanalee ma ne amin waaye yow it lépp loo ma ñaanal yàlla nañ ko bokk yow it lépp luy sa yéene rek ci man xam naa ko donc kon maa ngi lay maa ngi kontaan bu baax si yow donc di jox kenn si ñun ki nga xamante ne nee naa écran miin nañ ma ak moom depuis sama début émission nu daanu si plateau Jama TV muy sama yaay sama lépp sama conseillère mooy Adja Salimata Lay boo lekk saa su ne di jël alalam di ko def ci ñun depuis le début ba léegi defe naa nee nañ képp koo xamante ne gis nga ba sawar a dugg wala nga jàpp rek moom moo tax kon ñuy kontaan bu baax Mère Sali ci fii nga xam ñu dalal ci sa salon bi donc di la jox nga nuyu téléspectateurs yi namoon nañ la di la ziyaarewaat bu baax. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Njuufa ñu ngi lay sant di la gërëm Cheikh di sama doom maa ngi lay nuyu di la ziyaar di la tatagal ci weeru màgg bi ñu nekk yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén mu gën a fekkin yàlla may ñu lépp li ñu ci mébét ak lépp luñ ci def rek yàlla na liñ ci jaamu yàlla nañu ko yàlla antulal ci barke yonent bi barke bés bi parce que barke weer bi Njuufa ñu ngi kontaan wax dëgg yàlla macha allah yow dañ naan gàcce nga laama ndax nit ku neex a àndal nga macha allah ndax ba ñu àndee ba léegi yàgg na te lu ne jaar na fi macha allah mais nga tëyee rek sant yàlla kon alhamdulilah nga tëyee rek ndax nag liñ naan tout le temps lu sotti rek am borom macha allah ba tax na booba nga ma jàppee ba léegi. ne yaay jooju dañul ci yow benn moment à tout moment rek wax dëgg yàlla heure boo gëstoo yaa ngi bëgg ma feeñ ci émission bi yaa ngi bëgg nu daanu ma taxaw ci ni ma ci war a taxawe kon maa ngi la ci sant di la gërëm di ci sant tamit ki nga xam ne moo tax ma xamanteek yow ba xame bi taxaw nii waaw ma di ko sant moom tamit Adja Kole Jara di ko gërëm di sant DG di ko gërëm wax dëgg yàlla parce que fidèle à lui-même macha allah fidèle à lui-même kon sant yàlla man dama leen di sant parce que damay wax ne télé bi sama télé la te dama fier nekk ko ndax nag lépp loo xamante ne jóge na ci man rek yéen télé bi bu ngeen ko yëgee jàpp ngeen ci
dama leen wax ne émission dañuy ñëw fii nii nit ñi di ñëw di ma naan nous dans nous ñoo tax ñu xam sa boutique yi ñoo tax ñu xam sa dara te loolu du lu ndaw wax dëgg yàlla du lu ndaw ku la ko defal rek defal na la dara kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla di leen sant di leen gërëm di wax ne wax dëgg yàlla gis nañ suñu bopp ci télé bi gis nañ suñu bopp si nous dans nous te incha allahu rabbi di ngeen xam ne jàpp nañ ci nous dans nous. Merci kontaan nañ bu baax ndax dañ lay wax ni à chaque fois nee naa benn kàddu bu may wax peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya seetaanu leen ñu benn yoon depuis le début ba léegi teggi woo sa loxo comme ni ma koy waxee si sañse yi lépp loo xamante ne yaa ngi koy gis bu ñu sawaree di ñëw fii di fi monter émission rek am na nu mu demee moo tax c'est grâce à yow ak ouverture bi nga am par rapport ak télé bi bàyyiwoo kenn nag ñëpp nga yemale ba ci DG beeg ñëpp loolu moo tax donc ñun dañuy sawar sax si tourner fi émission loolu suñu mbégte la donc bu ñu jógee foofu muy ñu jox ki nga xam ne sama invité d'honneur la nag muy Tata Banel muy nit ku baax koo xamante ne ku lay seetaan di la déglu bu gisee ay défaut di la corriger di joxe participation même bu gis toogee dugaloo émission sax mu woo la ne la di gisuma tey sa émission kooku ku baax la te bëgg na nga sori donc tey jii nag moom jaaroon na plateau Jama TV donc mais man maa sentir ne mën na ñëwaat teew fii tey bokkaat ci suñu thème tey bi moo tax ma invité ko war muy Tata Banel. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah waa Jama TV maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di si jiital njuufa ndax sama xarit la sama nit la depuis bu nu gisantee ba léegi bàyyiwuma benn yoon ndax ki la yëg rek moo la sonal waaw ndax ku la yëgul moom sonalu la benn yoon ndax yaa may envoyé di ma nemmeeku di ma envoyé ay bonjour te bu la yëpp mënoon na si bañ a fekk mais foo toll émission boo munti def muy lundi muy vendredi nag ma koy envoyé bu ko defee ma joxe si sama avis te mënoon naa su ma si joxee sama avis sax yow doo ko considéré nga bañ ko déglu nga bañ ko faale waaye yow da nga ma siy tontuwaat loolu daf may encouragé te di la ñaanal nag di la ñaanal fi nga bëgg a àgg yaa ko xam yàlla na la fa yàlla yóbbu di nuyu ñëpp di nuyu sunu naataango sa naataangoo boobu Cheikh di ko nuyu di ko man tam léegi maa ngi koy miin si télé bi ndax tout le temps mi ngi sa wet moom tamit di si jàpp bu dëgër moom tam yàlla na ko yàlla fayal boppam di nuyu tamit Adja Sali ndax tey rek laa ko gis waaye daf ma dalal di ko sant di ko gërëm di ñaan yàlla dal yàlla na yàlla lafal cat jàpp télé bi yóbbu leen ko ba sa kaw ba ca kanam yàlla barkeel lépp lu ngeen liggéey yàlla jàpp si daal yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax di nuyu nag bépp spectateur Jama TV ñi nekk ci biir ak ci biti ñëpp di sant yàlla. donc ba pour ñu bañ a gën a guddal dañuy dugg directement rek si tey li tax ñu teew fi mooy thème bi ñu génnee mu lëmbee jamono bi muy wujje ak wujju peccoor ko donc balaa may sori ci loolu noonu sax damay jëkk jox mère Sali ndax wujju bëgg naa xam lan mooy wujju wala wujju peccoor ko parce que ci olof dañ naan wujju peccoor ko moo gën a aay wujju donc te loolu comme yéen ñu mag te jiituñu si biir sëy bi defe naa lu bari mën nañ ko xam tey lan mooy problème mu wujju ak wujju peccoor ko si biir kër ba nga xam ne façon ñaawteef yu nekk da nga koy gis léegi ci si biir au lieu pour nga gisati ci ñoo xam ne dañuy ànd ni bokkoo nekk te yàlla tax am na du ma ne amul mais bëreetul defe naa contrante bi moo ëpp sax léegi nii que ànd bi ak jëflante lu baax. wujju peccor go léegi xale yi lañ ko teg foo xamante ne dafa xaw a doy waar ndax bu jëkk ba mag ñi daan nañu nekk wujju peccor go ci biir kër di defante lu baax di waxante lu baax di seqante lu baax doom yi nekk benn ba nga xamante ne benn différence doo ko gis ci biir kër gi mais léegi wujju dafa doy waar torop sax ndax li olof Njaay di wax tout le temps rek naan ku sa wujju di sang doo set muy wax joo xamante ne wax ju dëggu la ndax nag defe naa ne fi ñu toll léegi nii jigéen ñi dañoo jël wujje
teg ko ci dimension boo xamante ne ñun suñuy wayjur egguluñ ko fa woon ndax bu njëkk ba wayjur da nga daan gis wujju ci biir kër wujju peccorgu ci biir kër wujju ci biir kër mais ñu nekk ci jàmm di defante lu baax seq àdduna seq ay ndayalee seq lu nekk ci biir kër gi doo ñëwee doo duggee ci biir kër gi doo xam ne ñaar ñi ay wujju peccorgo lañu wala ay wujju lañu mais léegi nag imaginer que yow ki nga xamante ne sax moom nga bokkal jëkkër di wujjeek moom wujju peccorgo ba des fois mu am dimension bu mu tegu boo xamante ne mooy raw que wujju woowu nga xamante ne yéen ñaara bokk jëkkër nekk ci biir kër gi parce que dina ñëw di def noo xamante ne tout le temps su fekkee ne moom damay wax ne jigéen ñi fi ñu toll nii ñun jigéen ñi rayante bi ñu tolloog suñu xel fi mu toll dañu toll ci noo xamante ne su fekkee ne man jigéen man nii maa lay yóbbu àjjana man doo dugg buntu àjjana doo fa jege waxuma laa di fa dugg waaw ndax tout le temps maa ngi xool loo xamante ne rek lu bon la lu ñaaw la loo xamante ne war naa la ko mën a teg sa der su ma xëyee suba ba ngoon jot maa ngi xool loo xamante ne lu ma war a gëstu la loo xamante ne da lay delloo ginnaaw day delloo sa njaboot ginnaaw da lay lu bon lu baax daal duma ko seet jëmale ko ci yow su dee man maa yor caabi àjjana damay naan ferenkulaayi naa ci bunt bi ne man sama moroomu jigéen dugal góor sax moo may gën a yombal ko dugal jigéen parce que système fii ñu toll nii noonu la nit ñi di doxee noonu mooy dox ci jamono ku ko wax ku ko waxul ku ko nëbb ak ku ko nëbbul parce que saa suñu xëyee suba ba ngoon jot ñu ngi xool loo xamante ne man Sali lay lan laay def pour terrasser ko nan laay def pour damm ay laafam ba nga xamante ne du arrivé ci li muy def ay njabootam duñu arrivé yooyu yëpp nag wujje moo ko waral ci biir kër soit wujju peccorgo wala wujje te wujju peccorgo sax nag toll foo xamante ne dimension dafa élevé ba nga xamante ne fi mu nekk nii mënuloo comprendre raar na nga gis wujji peccorgo ci biir kër ñu nekk ci jàmm nekk ci salaam vraiment lépp di dox comme ni mu waree jafe na ci biir kër yi léegi wujji peccorgo yi ñoom ñoo gën a wujje ñoo gën a wujje ka wujj yi ñooy xeex ka loo fu wujj yi dul xeexe ñooy xuloo fu wujj yi dul xuloowe ñooy def loo xamante ne wujj yi duñ ko def te lépp nag ñun góor ñi ñoo ko def ci suñu esprit ba pare ñun ñu topp ci rek mel ni ay lu kenn xamul man ay bàyyi ma la ñuy war a tuddee xaw ma je sais pas ankay waaw parce que ñoom ñooy ñëw jël suñu maañ yi dox ci ñoo xamante ne ñun ñu topp leen ci loolu ñun ñoo leen topp ci loolu nga xamante ne ñoom dañ koy dox ci suñu maañ parce que góor gi mooy ñëw takk jabaram indi ci biir kër gi pour nekk à l'aise happiness léegi nag yow di dox ci sa maañ ci noo xamante ne di la gëm loo xamante ne yow ngay gëm ne yow kii nga xamante ne moom moo nekk ci biir kër gi da ngeen a war a di def noo xamante ne du dul noonu di def noo xamante ne lu safaanoo daal waaw lu safaanoo loo xam ne du yëfi àddina du yëfi nit daal. kon daal bari na loo xam ne ci góor base bi yëpp góor ñi la parce que góor ñee ñuy foye lu ci bëri góor ñi ñooy foye suñu dox suñu xel mii ñoo ci nekk di ci bajantu nu mu leen neexee da ngay takk jabar indi ci biir kër gi ñëw di dox ci maayinu aaw bi wala ngay dox ci maayinu ñaareel bi soo ñëwee ñoom nag bon man damay wax tout le temps ne ma jéggalu ci kàddu gi bête que nous sommes waaw bête que nous sommes ñu topp ci circuit boobu nga xamante ne ñoom moom la ñuy dox ndax circuit boobu moom moo leen arrangé ñoom léegi nag comme moom moo leen arrangé ñoom dañu ciy doxloo ñun ñu topp ci boobu circuit nag di dox topp ci ñu naan la kii sa wujju la déjà man joxuma la lekk joxuma la naan man solaluma la indiwuma la ci biir kër waaw lu tax ma war a wujjeek yow. fi nga yëkkatee am na solo mais fi nga daaneelee mu ëpp solo mais tamit en tant que góor moom war na mën a am expérience su ndax même bu fekkente ne du loo consommé walla loo def sax dëkk nga ci kër goo xamante ne dund nga ko walla gis nga ko. jamono bi léegi ni wujj yi di doxee ak wujju peccorgo yi en tant que góor mais nag Mère Sali indexé na leen. thème bi mu am solo parce que thème bi muy lu jëm ci wàllu peccorgo te wolof day wax na maanaam nit guddul fan waaye wax ak jëf daa gudd fan
loolu ma ci bëgg wax mooy ki gën a yées ci sëykat yi mooy ki nga xamante ne wax dëgg doon na julit ba pare war ko jëfee teg ko fa la ñëw di def leneen képp ko xam ne xamante ngeen nga dem bay at dégg ne du sëykat nangu naa ñu ne jubóowul ak jëkkëram moo tax fay na ñibbi nangu naa ñu ne bëggut a gis diw ci kër ga moo tax mu dem ñibbi maaye peccor go nga sëy si mu sëy si ngeen bokk wërsëg coow war fa judd gàtt xel du weesu loolu waaw ki la dàq sëy mooy ki la dàq muñ parce que nee nañ loo fajee wax bàyyi fa nettali waaye tamit lépp loo fajee yat bàyyi fa la gët waaye lépp loo fajee muñ dina faju kon jigéen liñ ko sant mooy mu faju daa am benn taalifat mu ne yéen góor ñi baa leen di wax lu ngeen mënut ndax wax loo mënut ëllëg da lay jural tawat ñu ne góor ñi la faral mu ne leen déedéet waaye tamit yéen jigéen ñi baa leen di sayum appartement parce que boo leen jotee kenn du fa teew mbalaa comment gis nga maanaam sëy bu njëkk laataa diine sax société bi mu doon doxee moo ku ne sañ naa beru mais bu ñu demee ba xam ne iñaan dugg na soxor dugg na ñu ne léegi comme nit bu beroo xelam day néew bés boo beroo 10% xel nga amati parce que boo am ku la conseil mais boo ñëwee sëy ci kër gi nga xam ne nijaay papa yoon pa ñàkk yi ñëpp nañ ci biir boo juumee ñu wan la yoon mais nag am na ñuy wax ne ku ne na defal kër baayam bu mu bëggee penc mi jag parce que nit mënoo yaboo nit ñi boo woote ci penc naan nañ doxalee nii parce que dañu naan kii fan la jógee sax comme la ma waxoon sam papa ñu def émission ma ne ko loolu conseil ndaw ñi mu ne ma sañu na ko parce que dañu naan séeréer bii fan la jógee am na ñoo xam ne mënuñu dégg conseil xam naa ne daal sëy man de waxuma ne wujju pajorgo ñaawteef amu ci mais man su ma xoolee ci sam pap moom mooy wax ni mu ne ma maanaam moom kese la gis ne góor bu am ñeenti jabar te bu ko sañee te mën naa nelaw fu mu toog semis bi ma njëkk am sama doomu pap sama doomu baay ma ko njëkk a jëndal kon wujju peccorgo bu ñaawoon du ma ko jëndal pour finir daal parce que bëgguma su ma tëbbee rek li ma xam ci jigéen a bëri ay yu sew dafa si bëri bëgguma sama premier propos ma wax la lan mooy sew-sewu jigéen mais damay bàyyi ba deuxième tour ma wala nag am nañ ñu ko ñu ngi koy xam jigéenu waa ba ji bala ñu wax xaw ma daf fi bëri yàlla ñu yàlla def Sali do Cheikh donc Tabate dégg nga thème bi tey ñu indi wujje ak wujju peccorgo nekkul ni thème bi wujju kese wujju peccorgo rek la mais da ngay gis wujju bu bokk ak nit jëkkër te duñu jubboo dañuy defante lu ne donc gis wujju peccorgo boo xam ne yow bokk ak nit ki jëkkër te ñi bokk jëkkër sax ñoom ñoo gën a am jàmm ñoo gën a nekk ci jàmm man xam nga lan mooy sama problème ñaar ñu bokkul jëkkër lan mooy problème bi ba kenn mënul yéene sa morom jàmm te dafa bëri léegi. waaw di kontaanaat di rafetlu bu baax thème bi njuufa ndax am na maanaa am na solo ñi leen si wax tamit noonu la ndax jamono yi ñu toll nii nag jamono bi moo doy waar dangay gis ñaar ñu wujjee léegi bokkatuñ sax kër far benn kenn du bugg gis sa morom dañ lay takk nga ne aw ma kale affaire dara sama yoon nekkul ci moom seetiwuma ka duma seet si te yéen seeni doom bokk deret yàgg ils sont appelés à vivre ensemble ou bien à se connaître au moins parce que yow mënoo ne ku góor gi damay am ay doom samay doom yi duñu xamante duñu miinante di tasante si dëkk bi loolu rafetul te loolu moo am léegi da ngay gis ay wujj yoo xam ne wóor na yàlla seeni doom yi duñu xamante mais loolu surtout góor ki la duñu miinante duñu sax bokk sax mënoon dend sax zone bu nu dëkk mais sax duñu am benn affaire te loolu rafetul waaw si góor ki la ku góor ki la parce que góor ki moo ñàkk fayda daal en quelque sorte parce que yow boo amee ay jabar da nga leen di war a yemale bu fekkee ne say jabar mënuñu yemale yow nga yemale say doom ngay indi say doom si kër kii di yóbbu say doom si kër kale ñuy xamante di miinante bu fekkee ne ñoom ñaar mënuñu bokk kër au moins bokk te da ngay gis tamit ay wujj yoo xam ne dañuy bokk kër sax di ngiiroo di ŋaaroo di xuloo di sonal seen jëkkër sax ma ne la parce que weesuwul ngeen am jëkkër ngeen dëkk ci bés bu jot xuloo histoire
kii di wax naan maa la dàq liggéey, kii di wax naan maa la dàq togg, kii di wax naan maa la nangam. Wala yow nga am jabar benn aawa nga am ñaareel bi di liggéey wacc fa aawa ba mu jël aawa ba bañ ko considéré xam nga yamale woo leen daal parce que kii mooy indi di dolli ci dépense bi kale amul dara wala kale famille am amuñu dara yow nga xeeb ka yow ku góor ki famille ku góor ki tam xeeb ka loolu tam dina koy indi parce que belle famille bi tam dina si jouer parce que bu fekkee ne yow aawa bi da nga ñëw amoo lu bare ñaareel bi ñëw di liggéey teg tànk di def ay teranga te aawa bi deful dara dañ la siy ŋàññi tamit toujours dañ lay xas naan laa yow defoo fi dara di la ko xoole jël ñaareel bi teg ca kaw ñaareel ba nag fuuy lu ko neex def lu ko neex wax lu ko neex doxale xam nga loolu tamit du àdduna ba pare peccego yi moom peccego yi léegi lan moo indi rivalité bi sax lan moo koy gën a indi mooy da ngeen di nekk ay peccego kale jëkkëram am na kii jëkkëram amul xeebaate dikk kee di def teraanga belle famille bi tamit dugg ci rek di jël kale di ko yëkkati teg sa kaw parce que moom mooy def ay teraangaam di def lu baaxam bu dee nag ki nga xam ne amul dara lu néew moom tam ma ngay teg bët ka am kale la mu am yëpp moom ma ngi say teg bëtam ma ngay lakkal jëkkër ji sax nan kaa diw de ñoom am nañu lii diw am nañu laa wutal ma lii wutal ma laa yow bu yàggee sa sëy sax dootul neexati parce que yow da ngay tëkk si problème stress di laaj di wax naan bugg naa lii bugg naa lale wala nga dem si kër kooku fekk fa luxe nga ne yow tam lii nga bëgg di xuloog sa jëkkër guddi ak bëccëg bu yàggee yow yéen ñaar da ngay ne noonoo parce que moom bu ko yëgee dina la mere te am na pourtant ñoo xam ne ñu ngi nekk ay peccoogo nekk si jàmm ak salaam di dem lente di tuddante ay doom seen jëkkër yi nekk seen jàmm te loolu yëpp ñu góor ñi rek la comme ni ko Adja waxee góor ñi rek ñoo xaw a faible parce que dina am góor noo xam ne yow di nga ko doxalee sa kër même sa frère yi waruñu la yeb ba say jabaru frère yi di yebaate mais bu fekkee ni yow si ku góor ki yow da nga faible ah lu njiig njaagate nag yaay njaag ba ne li mu indi am na solo parce que dafa laalaale ci góor ñi nga xam ne tey wane na ne wujju peccorgo dara mun na ko indi muy maanaam tey comme li mu wax rek kii day am doole keneen ki amul doole seeni ñaari soxna yi dafay feeñ foofu même am na góor ñoo xam ne pourtant bëgguñu sax des fois rivalité boobu di am mais mënul ñàkk parce que kii la yàlla may ki si des xëy na dooleem demewul noonu mais soxnaam du ko gisee noonu donc ba tax na si jigéen lu mu ëppalee moroomam wan ko bu ñu nekkee nag si biir benn kër ku si nekk da ngay gën a bonde que sama jëkkër mooy joxe lii moom moo ëpp lu muy def ci kër gi donc foofu la affaire yi di gën a tàmbalee ba tax na dinañ toll si étape boo xam ne sax ñoom daf leen di ëpp doole xam lan la ñuy mujjee ku ci nekk fexe noo muy bëgg a génnee sa morom sax nag ci kër gi pour dootu fa ne ndax da ngay dem ba da lay xatal wala mu lay déranger te loolu defe naa bu ñu nee dañu bëgg a ànd wala dañu bëgg ay doomu baay ci kër doomu baay du foog nga am keneen ku koy jur waaw bu ñu nee doomu baay parce que keneen a ñëw am doom yow nga am doom ñu ngi nekk ay doomu baay mais soo buggee xañ kële pour yow nga libre ci biir kër gi te tamit li mu wax am na solo ndax xam nga lu tax des fois góor takke fii di nëbbu jabaram ni dafa takk jabar donc ñooñu mënuñu xamante te àdduna dafa gudd tànk tey mën nañ dem ba ñaar ñooñu séq leneen lu ne am na fi te loolu yëpp lu ko indi mooy wujje moo indi loolu donc tey Mère Sali ñuy ñëwaat ci yow ndax li Cheikh wax daf ci am solo te danga ko daan souligner chaque jour ci say wax maanaam mooy appartement yi moo tas kër yi parce que tamit bu fekkee da nga bëgg di wéet tout le temps buggoo nekk ci biir parce que gis nga tamit des fois nga nekk ci kër gu mag quelque temps sax nga jóge fa dem ci appartement dina am lu mu lay apporter parce que di nga xam sax au moins nan ngay comporter woo mais am na nag ñu nekk ci appartement te dañuy gérer bu baax danoo baax te dañuy def lu baax mais ñëpp yemuñu donc yow li Cheikh wax loolu ndax d'accord nga ci walla daa appartement yi loo gis rek am na lu baax am na lu safaanu ndax mën nga nekk sa appartement sa jëkkër takk la yóbbu la ci biir appartement bi nga nekk ci nga amee fa noo xamante ne
lu jaar yoon la parce que defar nga sam pecc maanaam comme niñ koy waxee ndax nit ku nekk rek man damay wax ne comme fi ma daanele sànq rek yow yaay peesi sa bopp xam ki nga doon xam jigéen ji nga doon man mënoo takk sa jabar fële ca àll ba ñëw bëgguma xañ àddina man ci sama biir kër duma ko nangu kooku duma ko may doomu aadama buy dox ci kaw suuf yaa takk sa jabar bëgg dund sa dund am nga ci droit ca nanga ko sentir mais man comme li may wax rek man sama principe la ma yàgg koo combattre wallaay ku ma xam-xam ne man loolu dama ko yàgg a combattre këni joxewuma lekk joxewuma naan fanaanoowuma kon boo ma buggee xañ àddina duma ko nangu duma ko nangul kenn man damay tracer sama bopp sama dund na ma ko sentiré dama koy tracer dama juddu sama baay takk ba ñeent ma am ay doomi baay tey su sama jëkkër dee takk jabar da koy teg ci norme yi ñu doxal ko ci norme yi mais man mënuma ñëw am ay doomi baay tey may am yenn comportement yoo xam ne dama koy am su ma demee fa ma dëkk ak ñoom su ma dajee ak ñoom ci xew wala ma dajee ak ñoom ci yenn di toog ak ñoom bu ma xewlee fii ñuy ñëw ràcc sama saal bi fanaan fi ay ñaari fan ma ni sama jëkkër dama koy xañ loolu moom xam nga li ma la ñëw bëgg indi yenn comportement yi duma ko def ci biir këram moom nag mooy amuk matam ndax li ma la wax la rek góor ñi am na ci ñoo xam ne ñoo matadi waaw ñoo matadi ba maara day taali ahankay ñoo matadi ba doo comprendre waaw ba nga xamante ne gis nga bu ñu xësee ba takk jabar lu ne dinañ ci dugg mooy waral nga takk jabar yow yaax sa aawa ngeen nekk muy fondement di yëkkati di dóor di daanu di kii gaa ku nekk ak sa wërsëg yàlla bind te yemalewul man sallay ba ma yàlla di bind indi ma sa biir kër gi xëy na dane bu ma ñëwee nii laay àndeek yow ba nii wërsëg bii la ma yàlla di jox ma àndeekook yow ci sa biir kër mu dem tey jamono di neex ba mu takk keneen kooka wërsëgam tollu fële da nga ko koy nangul waaw mais nag góor gi bu fekkee ni moom dafa matadi ba mel ni paquetu suukar bu manqué ca boulangerie ba ca kii ba yow boo ñëwee da ngay am sax mat yow mature ñun jigéen ñi ñun des fois ñooy nangu góor ñi duñu def noo xamante ne duñu mal mëne noo xamante ne ñu topp ci ñoom di yagari comme je ne sais pas te nag nit ki dafa war a mat soo ñëwee lii sa comportement la jigéen ku góor ki dafa takk jabari indi d'accord lii ba lii moo ko moom li may wax ne tout le temps ku nekk dafa am loo xamante ne yaa ko moomal sa bopp te man lii ma moom muy sama intérieur du ma nangu kenn di ma ko dindil di ko saam ca marché ba du ma ko nangu ba tax na yow mi nga xam ne yaay ko góor ki nga dem takk sa jabar sois véridique mon cher dans la vie là lépp looy dem te àndul ak vérité xamal ne doo ca sori sois véridique envers tes femmes muy ku ak ñaar ñëpp wala ñett wala lu mu ci mënti doon te góor ñi loolu la ñu nanguwul du ñu doxal vérité ci seen diggante ak seen soxna yi da ngay ñëw takk jabar par exemple man xëy na ba nga may takk ñaar fukk ak juróom laa tombe woon moom nga ma may woon nga ñëw di takk keneen fekk mu tombe 30 millions wala 20 millions ci lañ tollu instant kiyam la wërsëgam la mais ak lu mën a am rek def ko ci discrétion def ko ndànk nga doxal li ngay doxal parce que jigéen lu mu ëppalee moroomu jigéenam rek wan ko ci minute yi dina la wan ne 30 millions lañ ma may man amul werante moo tax góor ñi war a am noo xamante ne comportement yoo xamante ne dañ koy am envers seen jabar yi ñuy takk da ngay takk xale bu ndaw tey jii duñ naan mag ñi daan wax naan bu njëkk ba jabar da nga koy nef soo takkee jabar balaa muy am 10 say doom di am 10 ans takkal beneen jabar nga andi teg mu leer la ne ñoom ñaari jeeg yi dañuy maasante ci biir kër gi
seeni doom dañuy dañu nekk génération ci biir kër gi mais da ngay takk jabar nga ñëw ba ma màgget ba xubb ba nga xam ne fi mu ne nii samay ridd yëpp génn na nga dem fekk xale boo xamante ne mu ngi maase ak sama doom nga takk ko andi neexul ci xol du neex ci xol wax dëgg yàlla du neex ci xol ci xale yi du neex ci xol ci jeeg bi nga xamante ne moo ñëw ci biir kër gi ba tax ne loolu yow il faut nga mature nag pour mën a gérer jabar yooyu ci biir kër gi mooy ne jabar ji nga takk muy xale nga ñëw mu toll ci 20 millions nga may ko 20 millions xamal ko ne ko sama jeeg bii de jaraloon na ma 20 millions yi ba mu cay toll dama ko yurtu woon moo taxoon ba ma koy takk 25 la maaseeloon ma takk ko ci 25 yooyu waaye ba mu ñëwee tamit ci biir sama biir kër gi sëyal na ma il faut jabar boo ko takkee di ko takkal ñaareel nga yëkki ko may ko poids mais dañuy takk jabar takk ñaareel wàccee aaw ba góor boo fi gis mu takk ñaareel sikkal na jabaram aawoom bu ñu fekkewul sikkal na aawoom sama aaw ba li tax ma takk ko moo tax gis nga kuñ fi takkal ñaareel rek nga commencé di mesurer sa bopp naan lu ma manqué lu ma def jigéen ñëpp a dof ndax loolu lu ma manqué lu ma amul lu ma deful lu ma nekk nii waaw commencé di dof tu te poses la question chaque fois lan moo ma manqué lu ma amul lu ma ko defalul lu ma ko nangamul lu ma ko niir c'est parce que la mu lay gëmloo su takkee jabar jooju la Cheikh daal di takk jabar rek daal di lay mbéj mbéj mu foor moo xamante ne doo xam foo jëm ak moom ngay riposte naan waa lii nu mu demee nangam mu ne la waaw parce que man sama kër gi nangam nii toogaloo ma fi defaloo ma nii di góor gu takk jabar man maa la ko wax ne la sikkal na aawam ba aaw ba matadi bu moytuwul waaw aaw ba day doyadi ndax lan wax yu ma koy wax yoo xamante ne ndaw sa day toog di mesurer boppam naan mais nu mu demee lu tax le pourquoi jigéen ñëpp le pourquoi moo leen sonal ci takkum ñaareel mais bu dul lool rek xoolal ku nekk peese sa bopp ba mu ne muut nga toog xam la nga ma ne alu na de waaye nag émission bi moo laaj loolu mais gis nga c'est bien fi nga duut sa baaraam waaw am na si ñoo xam ne il faut nga laal leen bàcc leen bu baax a baax comme li ñu wax rek li ngay wax sànq ci problème mu takku léegi tey li nga wax rek coow li fi am temps yi diggante Aziz Ndiaye ak jabar ji mais Aziz nag gaa yu bëri mere nañ ko waaw góor ñu bëri mere nañ ko parce que góor ñi nee nañ am na ci ñoo xam ne ñu ngi dajale 500000 boobu ba léegi pour yóbbu ko moom mu ñëw indi 30 millions donc xam naa ni dëgg la moom dëgg la jigéen moom loo ko defal gis nga boo ko joxoon 100 millions sax bilaay jëndoo ko jigéen kenn mënu ko jënd comme li nga wax rek moom moo si nekk parce que góor ñi ñu ci ëpp ñoom ñoo tas kër yi ñoom ñoo tas kër yi parce que tey am na ñi nga xam ne nag am nañ fulla ba nga xamante ne ñoom takk jabar du tax seen kër tas te duñu tas kër parce que am nañ fayda ju toll ni la ñu mën lañ lay wax te boo ñëwee la ñu waxanteeg yow loolu nga fay fekk mais bëri na ci sëy yoo xamante ne sëy bu fen takk ñu baal ma ci wax ji ay fen a koy tas waaw parce que à chaque fois loolu ngay gis booy dem di labati jigéen waxal li nga xamante ne moom nga mën te it ku nekk joxante kàllaama sa sëy dafa sacré nekkul looy dem di nax nit ki ba am ko ba pare après nga teg ko de côté pour def leneen ki la nar a jural ay doom boo toogee di sëyanteeg moom da nga war a waxanteeg moom loo xamante ne loolu lu dëggu la loo xam ne dina la ci naw bu ñëwee ci kër gi fekk fa loolu dina ne ah diw mii de ndekete li mu waxoon ak man dara dañu ci mais jigéen bi góor bi ñu gën a manque de respect mooy ki nga xam ne la nga wax ba mu ñëwee nag leneen la fay fekk te loolu du àdduna donc kon du ñu jël wujje bi parce que ku ne wujje li koy indi cause yi aussi dañ koy wax ndax cause yu bari comme ni mu ko waxee góor bokk na ci mais jigéen ak jigéen aussi bokk nañ ci mais da ngay laal fépp rek te nga xam ne loolu moo waral wujje bi di doxul ndax góor ñi tamit dañ ci am part de responsabilité bu mag yow nag neewoon nga Cheikh jigéen dafa bëri ay sew-sew donc man bëggoon naa nga ñëwal ma ci sew-sewu jigéen yooyu lan la. xam naa ne kontaanoon naa ci émission bi mais
xaritoo nga nar a yàq tey quoi xaritoo nga nar a yàq te ndax dama xam ne borom xam-xam laa toogal te man tamit góor yi daa am li tax ñu yebal ma fi looloo problème bi léegi nag benn affaire dafa am parce que émission bu ñu koy def dañuy ku ne si ñun day dogg wax ni lii ba 50 ans day dawaat te ku ne bëgg nga loo xam ne ku la seetaan rek ne ah diw de ma waxoon lii nawloo nañ ko si te ñun ñëpp defe naa moo ñu si indi jigéen waxatuma la si wujju wala ci affaire peccoor ga jigéen de nature même buñ ko labatagul sax jigéen a mel noonu naa si joxe exemple comme li ngeen joxe kaaw Aziz Ndiaye dof bu tollu fële ndax Jóob la ñuy wax am yànd seen bu tollu fële dégg émission bi bu deful attention bu sëy jee rek dina def njombe xam nga la nga wax doo naan émission ba ma déglu woon gis nga Aziz Ndiaye bu mayee 30 millions xam nga yow yaa ngi koy commentaire sama yaay mi ngi koy commentaire loolu laa wax góor gis nga jigéen même bu dul ci sëy sax jigéen a mel noonu yaa ngi comprendre man nag Aziz Ndiaye wax dëgg ne yàlla ci dama ko nawloo d'une part xam nga lu tax waaye booy ñaari bés yi nga am pour tiitaru ci àdduna ñaari bés nga am ci pour tiitaru peut-être ñeneen duñ ko comprendre mais bu njëkk góor bu doon xarafal tiitar lay doon ci askanam jigéen buy sëyi tiitar lay doon kon dama jàpp ne Aziz Ndiaye foofu noonu ah peut-être beneen débat lay indi nag même man moom je suis pour bu doon dissertation beneen affaire gis nga part de responsabilité wujju paccorgo ci góor xam nga lan la dañ ne dëkk boo dem góor ba fa yées jabar mooy njëkk ci waram place bi moo koy mujj kon am na responsabilité jigéen ci loolu jigéen responsabilité jigéen moo ëpp bu góor ma jox leen exemple nee nañ bu seebee góor bu defee yaramu neen bu 15 minutes demee ci yaramam day fattu ji mais nee nañ jigéen bu defee yaramu neen bu seddee 75 heures mën na ko fekk exemple ci biti 75 minutes jigéen li muy yëg ci yaram ba mën ko góor mënu ko yëg waaw li tax ci biir ngor ba nag ak ci vanise yi mënu ko mbir mi souvent damay wax est-ce que teef la am déet man gëw ma ñaari jigéen yu nekk te jubóowuñ teef daf ci am gis nga fayda ku ko am war nga mën a doon wujju ba réussir ko ma jox la exemple sam pap awo ñaaroon ñetteel la am dem ba takka ñeenteel fa tëj ci biir bi comme ñun moom dañ ko jàppee moom daal après mu commencé jël ko bu na mairie buddi ko mu buddi rëbb na aawo ñaaroon ñetteel mu buddi leen parce que coow bu ndaw loon ci biir kër gi ñeenteel baa toolu fa la ne ko dama nga delluwaatoo bine bi mu fixé waat ko loolu mooy sëy beneen cause boo xam ne mooy waral mbir tamit gis nga conseil bu bëri ci yaay bu bëri ci doom day échoué loo ménage am xanaa mooy jigéen du demee conseil bu bëri jigéen na bëgg a jëkkëram rek nee nañ sëy man ni ma koy définir mooy nangu naa ne ñaaw nga bon nga soxor na mais naa la sëyal te yàlla tax jigéen bu ci tegu rek doo am benn baatu ginnaaw yaax say ay peccoor go ak lii j'ai comprendre xaalis nag ba mu amee wala boog am ba mu amee ba tey wala diwa am lii comme yéen a ko xam jigéen dëgg wallaahi azim amul jigéen bu siisul wala fiirul siis doole si siis voilà dañ ko moñaale waaw ci beneen version dégg naa ñu ne yàlla góor la njëkk a testé pour xool ndax mën na wuju même bu buñ ko sooloon daf ko ëpp ñu ne jigéen léegi dañ koy lonkal jigéen mais kon dama ne xanaa jigéen ñi léegi dañ soppaleeku doon góor parce que mission bi ñu joxoon góor mënu ko matal léegi jigéen ñi sax motale watuñu maanaam dem ci kër ba sëy ba mën a ànd ak maanaam goro yaak njëkk yaak wujju peccorga yi li ñuy wax fa lillahi alhamd may tëjee sama jabaat bi muy sëy sama mag bi baay ba ñu waxtaan yëpp mu ne leen conseil yi ngeen ko jox kii bu ñu doo tas wax leen bu demee na sëy nii ndeyam doon sëyee nee nañ on connaît qui est où quoi maanaam ñëpp xamante nañ seen biir ci gàttal daal yal na yàlla def jàmm daal. xam naa daal en tout cas Cheikh li mu indi
am na solo parce que soo xoolee lii mooy référence sax ndax lu mu wax ne la sama baay ne lim defoon donc kon ñoom en tant que góor yaa ngi xool ci kër gu mag goo nekk sa papa yor fa ñeenti soxna lu bëri da nga koy xam tey jii même bu demoon ak fu mu mën a dem dara du ko jaaxal parce que lu ne da nga koy gis te ci biir képp ku dund ci këru wujje boo xam ne tey say parents ñoom ñëpp ñoo bokk benn kër indi fa ñeenti jabar bu njëkk loolu moo doon am donc foofu noonu foofu mën nga fa jëlee dund boo xamante ne nii tey foo mën a demati mën nga faa nekk peut-être xëy na ñu bëri wujje di leen xaw a jaaxal benn côté tamit loolu daf ciy joué am na ñoo xam ne nekk nañu ak seeni waajur ba kii te musuñu wujje xam nga loolu tamit boo xëyee dem sëyi ñu takkal la wujju rek doo ko xam tamit mais bu mu tax aussi yenn ñaawteef yi mu jar ko te temps ba ne léegi gis nañ fi nit ki dem na ba nga xamante ne da ngeen di nekk ci kër bu la fa mënul jëral na ko mu jël lu mu am dugal ko ci maaman yi pour fexe noo tasee sa sëy fii tey sëy yi fi tas te nekkul seen sago nit dafa bëri da ngay bëgg sa jëkkër di sëy ak moom sëy ba du am 1 an wala 2 ans fekk nit jóg na ci loolu fu ne mu taxaw fa ba yàlla tàqali leen te tàqali boo xamante ne neexul suñu borom donc loolu dafa bëri tey ci jamono bi te lépp affaire wujje moo ko indi. fépp la am nag fépp la am da ngay gis ñaari wujj ñu nekk ci kër kenn ki su xamee ni jëkkër ji kale la xaw a gën a bëgg rek muy aaw bi wala muy ñaareel bi parce que léegi itam di nga dem ci kër fekk fa aaw bu jonge ñaareel bi du ko munal dara. du ko munal dara laa la wax parce que day fekk aaw bi am na fu mu sës am na lu mu gëm toog na palaasam bu baax a baax jëkkër ji nag pas ñàkk pexe daal dem na takk ñaareel daal indi na ci kër gi mais lu tere aaw bi mooy dogal aaw bi mooy séddale mooy wax def leen lii def leen laa te jëkkër ji tam may ko cër boobu ci biir kër gi ñaareel bi nag loolu du ko neex bu ko defee nag mu jug sol dàllam dootul tal jënd yëre dootul tal lekk boo ko joxee dépense sax mu dem dugal ko ci maam mën yi loolu da ngay yàq sa àdduna rek parce que am na ñoo xam ne bopp boo tabaxul mënoo ko toj du ñëpp ngay laal nga jot leen am na ñoo xam ne boo leen laalee sax sa toroxtaan nga laal da ngay gën a yàqule am na ñoo xam ne nag mun na leen tisi di ñu dem seen kër toog fa mais nag seen doom yi dañoon tekki seen doom yi bu tekkee jëkkër ji dina dellu si waat raamaat si gannaaw aawo bi loolu moo koy indi bu ko defee xale yi nag bañ ka ñu naan sunu ku góor ki naan seen yaay moo dugal seen bopp ba ngeen bañ ba du ngeen liggéeyee du ngeen ma jox mais fekk seen papa moo ko liggéeyoon parce que yow boo seetaanee aawo bi nekk ci biir kër gi sonn fi ba génn dem yoonam ànd ak ay doomam wala yore ay doomam di leen toppatoo ba doomam xale yi tekki yow la yàlla xam dox li nan ñaareel ba li mu daan def yëpp xëpp si boppam doomam yi dara tekkiwu si yow nga gestuwaat ñëwaat xale yi bañ la faale xale yi duñ la faale parce que maa ngi déglu toujours ñuy wax naan xale yi léegi dañoo taamu seen yaay yi moo leen gënal mais seen yaay yi ñoo leen yore seen yaay yi ñoo leen di yar di sonn si ñoom di daw si ñoom yaay gis yaay yi léegi kenn toogatul kenn noppalootul ndax say doom tekki mais seen yaay la ñuy gën a préféré seen yaay la ñuy gën a préféré bu nu amee xaalis balaa ñoo may seen papa seen yaay la ñuy indi may bu nu amee paasu màkk seen yaay la ñuy ñëw jox ka su ko defee yow papa ji ngay mer te fekk yaa ko liggéeyoon yaa bàyyi woon sa kër mel nu mu neexee nga fexe ba sa ñaareel tuxal sa aawo génne ko si kër gi mu dem yoonam am na ñoo xam ne wallaay azim sëriñtu rek la nu mun xaalis bu nu am dañuy dem dugal ko si sëriñtu yi sëriñtu kese xaalis duñ tal lekk duñ tal naan duñ tal jënd yëre bu rafet sax nekk ci sëriñ yi rek te sëriñ yi am na ñu mën de mais am na ñoo xam ne lekkkatu xaalis kese la moom dañuy lekk sa xaalis te comme ni ma ko waxee rek bopp boo tabaxu rek mënoo ko toj ba pare peccal gooyi aussi da ngay gis ñoo xam ne yow sama jëkkër moo ëpp sa jëkkër xaalis nga teg ma wujj nga bëggul lu ma am nga am ka ba da ngay yëy sa nopp jëkkër pour muy waxanteeg frère am bi pour yow loo am mu am ka loo am lu mu jëndal la lu mu jënd man am naa koo xam ne sax dal na ka
koo xam ni dem na ba nga xam ni frère bi moo ëppoon xaalis lu mu jëndalaale xale mais wujj bi tam du ko nangu wujj bi bu xamee ni ñoom ñaar niroo yëre mu dem jënd beneen yëre parce que c'est pas normal yow bokkuñu jëkkër bokkuñu dara bokkuñu kër bokkuñu jëkkër lu tax ñuy niroo waale fu nu toll bu tabaski jotee nga bëgg ñu niroo waale bu korité jotee nga bëgg ñu niroo waale ñu niroo létt niroo daala niroo lépp pour lan ba xar mi ñuy jënd sax dañ koy yamaane loolu tam du àdduna ku nekk ak sa wërsëg yow kay yow sa mag na la may xaalis rek ngeen dem jënd lu ngeen neex mais lu mu jënd mu dem jëndal kale te goro yi dañ siy joué day topp di wax naan loo jënd nga jëndaaleel xale loo jënd nga jëndaaleel xale wala sëru jëkkër ji tamit léeg-léeg yow nga am jëkkër lu mu la jëndal sëram bëgg nga jëndal ka xam nga loolu tamit du àdduna neexul si xol yow lu ma sol yow nga bëgg ko sol te man maa indaale sama wërsëg man maa fii dund yow bàyyi ma dund sama dund rek yow bu amee xaalisam na la may nga dem jënd lu la neex mais pourquoi niroowaale day fekk yéen ñaar ngeen bëgg niroowaale am na ay wujj yu niroowaale mais daf leen neex mais yow c'est pas obligatoire yow da ko bokkuñu kër bokkuñu dara rek yow nga bëgg ñu niroowaale loolu tamit du àdduna te am na ñoo xam ne aussi dañuy moom seen jëkkër xaw ma nu koy moomee mais dañuy moom seen jëkkër ba nga xam ne seen jëkkër lu mu wax rek seen jëkkër ni gongo lu mu wax rek seen jëkkër ni waaw tey jii bu nu xuloo woon rek seen aawa sax ñaareel bi ñëw ñu fekk muy xuloo aawa bi ku góor ki faral ñaareel bi kenn xamul nu mu demee boo waxee ñu ne kii da ko mën xamu nu mu ko mënee nag waaye daal daf naan daf ko mën fi mu daanelee laa yëkkatee daf ko mën bëri na si góor ñu ñuy wax loolu que seen jabar da leen mën gi mooy li ñuy wax affaire maraboutage daf ciy bokk góor goo fi gis léegi mu jiital biir defe ne dafa lekk ba suur naan ba mànde wala jabaram daf koy toppatoo fekk sol nañ la ba nga fees dell maama nii lu ñu la jox nga def ci jus yi ñu naan donc da ngay dem ba benn moment yow benn gisukaay rek ngay am benn bët rek ngay am maanaam mooy ki nga yaakaar ne moo lay toppatoo fekk mu ngi lay rey bu la jinjeeree saafara na la bu la ginaaree wis na si bu la nga yaakaar ne jonge la fekk yow ñi ngi lay bëgg a rey borom biir yu rëy yi ngi fi gis yëpp bëri na si ngeen baal ma liñ leen di jox ngeen di lekk de leen ko xool parce que tamit toll nañ foo xamante ne léegi jigéen ñu bëri ndono la ñuy sàkku si sëy maanaam ndono mooy tey ji moom xooluñu santé ku góor gi dañuy dem ba dañuy égoïste benn côté yow sa bopp rek ngay xalaat ak tamit bu fi jógee alal ji fi nekk man maa fi ëpp ay doom naa ko doon dem nañ ba wujjee dafa nekk loo xamante ne guerre boo xam ne mersali kenn xamatul fan la ñuy jëm ak loolu soo demee ba àttana rey nit àttana fekk tey temps yi passé bëggoon naa si doon def tem mooy ki nga xam ne dafa fekk wujjam mu soode ko ak benn xale bu ndaw yow yaa ngi soode sa wujju doyul nga tàngalaat ndox dem sotti ko xale bu ndaw bi si mais lan la xale bi def moom du coupable ci dara liñ naan l'enfant n'a jamais dit fais-moi naître loolu ñu baal ma mais nekkul loo xamante ne doom moo ko sàkku donc kon war nañu fexe xoolaat bu baax a baax naka la ñuy wujjeewee dama yaakaar ne des fois yi fi nit bokkatu ci wujjee dina dem ba pousser la ci noo xam ne boo moytu rek ak ndof dalay dab ndax nag boo mënee ne damay wujje ba rey wala damay wujje ba borom kër bi ma nekkal am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba seen ñaareel par exemple su borom kër gi demee ci ñaareel bi du mën dara su ñëwee ci du demee ci ñaareel bi mën dara su ñëwee ci ñoom du mën dara te ñoo koy def parce que booba dañuy xalaat pour que kenn du njort ci ñoom xam nga yow doo ne mukk doo xalaat mukk ne man dinaa def lii nii pour que sama jëkkër bu ñëwee ci man du man mais bu demee sama wujj moom mu mën neexle fa léegi su ko defee nag yow nga def loolu soo ko defee waaw soo ko defee yow ku góor ki nag bu ñëwee day naan tout le temps ñaareel bi naan ko waa yaa ko def yaa nangam yaa nii mun na dem ba des fois muy indi problème yéen ak yenn détails yi yëpp ci biir fekk na yow yaa ko def yaa ngi ne neex toog
ñaaree bi li ñuy wax naan góor dina toll foo xam ne ñu ne daf jigéen kiyam jabaram daf ko mën. am na ci benn côté boo xamante ne góor dinañ ko mën parce que jabaram daf ko mën ci biir néegam. waaw dafay seytaaneem kooku day am. dina am ci benn côté boo xamante ne ci mën-mën la maanaam dem ci ay maamën ak affaire yooyu. te man damay wax tout le temps ne lu la maamën may bu ëllëgee mu xañ la ko. moo tax buñ koy priorité mukk maamën bu mu nekk mukk sa priorité ci si kaw suuf. ak lu mën a am bul jël maamën mëkk def ko priorité ci sa kaw suuf ci kaw suuf muy ci sa doom ci say doom. muy ci lu mu mënti doon daal man damay wax ne lu la yàlla di may na naturel nay ñëw naturellement nga xam ne lii man dama ko am naturellement waaw parce que nag jigéen am na ay feemam yoo xamante ne ci biir néegam macha allah des fois mu jëkk góoram ba nga xamante ne góoram du gis leneen du doon ma dem ci maaman wala dara déedéet mais góoram du gis keneen du gis leneen déedéet day doon seytaaneem bet dafa am seytaane góor dafa am nga doon seytaane macha allah boo nee jaxat ci biir néeg bi ne jël bët rek moo xam ne seytaane yëngu moo xam ne seytaane sa yëngu na wallaahil azim day am de waaw day am da nga naan jël wi rek mu xam ne moom wallaay mu daal di xam ne ndaw sa yëngu na jàmbaaray wàcc waaw mooy loolu waaw day am gis nga des fois nag yooyu bu amee macha allah dañ koy natt ci léeg-léeg ngay am wujju du toog waaw du toog muy dem quoi. wujju woo am jëkkër ji bu toogeek moom ay weer wala nangam ne ko may naa la baat. te fekk demoo ci sëriñ. barke Muhammad buuse woo meetar mais dangaa mën sa waay. li sama bàjjen doon ma wax ne bi ñu gënee nekk xale mu ne ma dangay góorgóorlu ba mu ne naa mu ne ma nga mën sa jëkkër ci biir néeg bi mën ko ci bi kaw lal mën ko ci yaramam attroupement nga xam ne su dee lekk la bu lekkee àll sax su ñëwee du ko saf bu lekkee àll bu ñëwee ma ngay lijjanti sa bool bi loo ca teg na jigéen di fexe ba fu mu toggee tegal jëkkëram bu toogee ne gongo ñaar na fexe ba yaramam wii ci kaw boppam bii ba ci tànkam bii lépp lu mu ci soxla war ko cee def mu di ko ci def ba mu normal ñetteel ba ab biiram na ko mën ba nga xamante ne ab na xam na ko mën ba nga xamante ne waa ji du ko wari feneen nee na émission bi jeex na nee na émission bi jeex na Mère Sali tas na émission bi kon jàmm xewal waaw dafa am gis nga lii nii dafa am te dafa amoon ci mag ñi waaw dangay ñëw sax sa jëkkër ne tëll ci biir kër gi ñëw nga xool ko rekk mu xam naka laat nan la li ma doon wax naa ko benn émission njuufa mi ma ni ko góor dangay nekk ak moom ci situation yoo xamante ne des fois mu ñëw ci biir këram gi dugg ci biir këram gi ne jamet egsi dara du xew toog jubul dara yi muy bajantoo ko telli ne bayu ndëpp ci kaw biir kër gi nga ne nii rek di ko xool muy telli fu nekk mu lii fa waaw xale bii tal fii gune gi nangam nii ki nii nga toog rek naan ko ñoo ngi jéggalu de ay waa ñoo ngi jéggaloo waaw góor moom digg këram bu cay bajantu danga koy ba mu bajantu du ko neex te coow du jëpp jigéen na moom biir néegam foofu domaine am la
bu fa duggee coow warta jib lu mu fa bëgg da ko fay gérer ba mu normal amul werante man de sama néeg maa ko moom sama néeg bee lay maa ko moom pré-salon bii nag ak cour bii bu ci bàyyi dee wax maa raw xarum yar lu waan duma ŋaan duma coow déedéet lu mu wax ma ne ko d'accord naa Diop d'accord naa amul benn problème mais ki nii naake na bu ma sàcc wax leen bërki démb man damay toog ba mu yàgg rek ma ñëw nangu sama waañ samay goro yi di tëbaka dal ci biir kër gi man leen doucement toog leen ne tey maa moom sama waañ dama koy gérer dugg togg ba mu normal ma yàq taajal sama bo allah bi mu reer heure bi fekk ma taal ñi togg ba mu pare mu ne nii ma ne leen 18h30 jëndal leen ma mburu sama góor gi day teel a reer tey yàq defar tegal ko kiyam sama doom bu jigéen bi toog ne mu romb bu daan ne ko hee waa paa mu ne naa mu ne ko ah paa de tey sa jéeg daa xëy suba écarté ñu ñun ñëpp xaw ma leen dugg ci waañ bi nangam nekki nii ni mu ne ko ah mu ne mu ne ko du sama jéeg a xëy suba dugg ci biir waañ bi ñëw togg ba mu neex tegal ma mu ne ko may leen ma ñëw dugg ci biir néeg bi ñëw dindi enveloppe bu 200 000 ne ma maa la décoré ma nit waaw xale yépp tëb kër gi riir ku nekk sàlla ni ko waa paa paa da koy nanguwaat dalay fii rek ndax ñun ñi toog mu ne nangu sama jeeg toggal ma bam normal tey ma wan leen ne maa mën lu kenn mënu damaa réew soo but yi di jooy non mais wax dëgg yàlla ñi ngi def émission di farce nag mais li muy joxe ay conseil la yoo xam ne tey jii buñ ko doon sëyee tey jàmm rek la ñuy am jàmm rek la ñuy am donc joxe na fi leçon yoo xam ne te dañuy ne doom ji jigéen ak yaayam ay moroom lañu donc li muy wax ñu jàppee ni buñ ci gis caaxaan buñ ci gis reetaan mais nañu ci gis li muy wax te nga xam ne lu am ci néegu sëy la loo xam ne lu ñu war a mën a déglu la lu ñu mën a def la waaw mais li mu joxe moom macha allah. doom bu jigéen ak ndeyam man de sama doom yu jigéen aw ma secret ak ñoom dama daan leen nuut ñu ñëw ma yéeg ak ñoom sama kaw lal ñu toog may discuter ak ñoom di parler di waxtaan ak ñoom di leen wax carrément lii ak nii lii la àddina war a demee parce que ñun noonu lañ ñu jàngale woon ci kër yu mag yi sëy dañoo nekk ak bàjjan nekk ak umpaañ nekk ak keneen ci biir kër gi ñooñu daan ñu wax nañu nii la sëy nii la ñu nekkee noonu donc tey jii nii li tax lu bëri appartement yi des fois bon ci benn côté mooy que ni da ngay dem ci sa appartement gisuloo ndey ju la waxalati la ne la nii tàkkusaanee nii nga war a def ak naa nga war a def yooyu xëy na dama koy def mu doon ak ay caaxaan ak la wala des fois mu romb dugg nii ci pré-salon bi rek ma tëb rek këf tànk bi rek na ko tey ñu ngeros waaw xale yi daal di tëb fii daal ne yee paa nangam nii man leen noonu ñun ba ñuy paa booba paawu leen daal def samay façon ak yooyu rek yooyu yëpp c'est parce que dañ lay wan ne góor waruloo am benn rëy ci kanamam sa borom kër waruloo am rëy ci kanamam waaw ak nu mën a am rek ak nu mënti demee rek des fois war ngaa mën a toog say doom toog nga wane exemple benn soo duggee nag ba nga xamante ne am na fu ngeen toll foo xam ne nag fi mu ne nii càcca mbala riita mbala fa war a ne nga war a mën a wane sa bopp bu boobaa nag da ngay wane na nga mel waaw da ngay wane na nga mel mu jeex waaw émission bi nag j'espère que ne du ngeen ko teg lii liñ si mën a jëlee si ay leçon yoo xam ne tey xale yi soxla nañ ko bëri na parce que xam nga lan moo waral lu si ëpp sëy dafa am complexe ba nga xam ne te pour ñu toogeeti sax waxtaanee ko entre ñoo xamante ne ay xale ak mag lañ dañ ci am complexe te waruñu ko ci am dafa war a nekk loo xam ne tey comme li mu wax doom ji jigéen dafa jàngaandiwul ndey jaay royukaayam donc ñu ne ca lay xool doom ndey ja kon am na lu bëri loo xam ne ñoom ñooñu ko war a apporter su fekkee gisuñu ko ci ñoom bu ñu demee feneen rek ñun dañuy réer te wax dëgg yàlla conseil yi mu joxe nii macha allah am na farce nag mais dëgg mu ngi ci biir ah Cheikh noo gisee li mère Sali indi. tey xam naa ne moom mun naa ne Mbodja Mbaye bu jigéen la parce que
dañoo nekk ci dëkk boo xam ne diine daf ñu mëne ba yaa des sujets tabou yoo xamante ne li ñuy wax bàjjandu gox nit ñi waroon nañ ko jël di ko jàngale waaw mais dañ ko def complexité mais ku ko yàlla mën loo rek parce que nag la ñuy wax dëgg nag nee nañ bu kër gi jekkee kër gi jekk comme ni ñuy wax il faut être l'homme du quartier avant d'être l'homme continental loolu lu am solo la. wax dëgg yàlla xale yi ma fi dëkkal nii ñu dëkk fi nekk ay jeunes yoo xamante ne sëy si fi macha allah yàlla dafa def man maay seen bàjjenu gox waaw loolu moom yàlla da koo def xale yu ndaw yi sëy si fii yëpp wax dëgg yàlla macha allah sans exception seeni ndey dañ leen di jël ñii bërëb sàngam ñii ñu nga dëkk ba bërëb sàngam boo leen nii sax ñu la yii demal ci mère Sali nga waxtaan ak moom coow du jib wallahi azim loolu moom yàlla moo ma ko nattoo fii nii ci cité bi fii ma dëkk nii xale yi fii yëpp wax dëgg yàlla maay seen bàjjenu gox muy ca sëy ba di ku ci am problème ak sa jëkkër sax da ngay bàyyi sa ndey bàyyi sa leneen jubal si ci man ñëw toog ak man ma waxtaan ak yow ci loolu sama borom kër loolu la may wax tout le temps boo nee nii mu ne ma hey bàjjo bi buñ la fekkee ak femme yi nga toog rek c'est parce que yaa ngi lijjanti ay côté xam naa ne lijjantim côté jàmbur mi nga nekkee day maara day taali c'est que loolu moom wax dëgg yàlla ñun dañ ci yaru fa ñu juddoo lañ ci yaroo waaw parce que ñun daanaka bàjjen yi ñu amoon maire yi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon ci koñ yi loolu moo doon seen jëf waaw man kiñ ma tudde woon mag la woon mais macha allah rek la ay sëy ay affaire yooyu moo tax bu ma demee kër ga di ko li dañ ma naan tout le temps ak émission bii nii suñu waa kër dañ ma naan tout le temps ne ma lii de bettuñu ci yow waaw bettuñu ci yow wax dëgg yàlla loo war a mën a def la waaye yàlla def tamit koñ bii ma dëkk wax dëgg yàlla boo fi duggoon ci kër yi nii xale boo fi kiyal mun la mère Sali moom laay di waxanteel si sama wax dëgg yàlla sama sëy sama nangam loolu daal yàlla daal wax dëgg yàlla dama ko nattoo daal ci koñ bi daal wax dëgg yàlla macha allah émission bi neex na gàtt rek la ñuy wax dëgg yàlla mais sant yàlla rek di ko puus ba beneen incha allah parce que bu yoon jeexul liñ naan waaxu si du jeex waaw déedéet mukk moom alaakuli aal moom mooy loolu rek macha allah dem ak dikk rek la waaw ñuy wax ne rek nag wax dëgg yàlla lii ñuy waxtaane nii xale yi tout le temps nañ ciy jël di ko tenir di ci bàyyi xel parce que nag su fekkee dañuy wax te njariñ feeñu ci defe naa ne amul sens daal amul sens parce que lépp loo xamante ne dañ koy wax fii nii rek dañuy bëgg nit ñi jëfe ko dañuy bëgg xale yi jëfe ko waaw dañuy bëgg mag ñi tamit nañuy bàyyi sujet tabou yi ñuy wax naan sujet tabou doom bu fekkee da nga kaa jur mu maaseek yow la ñuy wax ndax doom moom bu xasee ba xam la nga xam wala mu ki yëg la nga lii rek maanaam yéen a yami mbir kon nag wax dëgg yàlla war ngaa mën di tooganteeg moom di waxanteeg moom loo xamante ne moom mu di ko mën a dégg di ko jox exemple yoo xamante ne ci dund bi ngay dund ci biir kër gi dund bi ngay dund ak baayam yooyu yëpp ay maanaam sketch la genre théâtre la ci biir kër gi rek waa nga mën a nekk ci biir kër gi di ko théâtre ak say doom ñu di koy gis ñoom tàccu tëb daal di àddina nii la daal parce que sama baay ak sama yaay nii la ñu war di mën a def man bu ma amee jëkkër suba tamit nii laa war a mën a defanteeg moom dama war di kafanteeg moom di reeg moom di dàqeeg moom di bëre ak moom c'est ça la vie mais bëggu biir kër xët ngët batar yoru ko daal wujju peccor gu nag yaay booy ku ci nekk yaay xam sa bopp rek li ma wax nit ku nekk da ngay peese sa bopp nga xam fi ngay teg sa tànk am na yoo xamante ne daray àddina da koo jarul ba mu ndeyam ba muy dee àddina la ko jarul woon waxuma laa léegi si nga xamante ne àddina bi dafa jeex ba nuppi jeex na ba noppi li nga xamante ne yow nag wax dëgg yàlla man day sama baay epp kiyuma ko sama baay xañuma ko woon de pour doomi baay déedéet xañuma ko woon bañ na ko ba bu ñëwaa xam nga nu mu daan wax sama yaay bu egsee ne ko njaaya mu ne ko naam mu daan ne ko mu ne ko takkati nga ñaareel yi xara caw ak wéej ji caw tagge ko ba mu kontaan baa bi daan ne ko rayati nga ma rek daal di jóg départ da mu ne comme moom li yooyu àddinaam te noonu la ko bëggee kay na ko jàppe noonu rek bu takk jotee mu takk bu indee ci biir kër gi bu yàlla jeexalee mu jeex lu ma ci mën
yaay booy lu may jàpp ko na ma ko war a jàppe mu jeex taag noonu la moom mosul di xuloo ay ñaareel ak ñetteel nii déedéet ñeneen ña ñoo daan xuloo mais moom bokkul woon moom daawul xuloo bu ko defee ñeneen ñi naan ko waaw yow de paa bi nu mu mel yow la mu ne waa nu mu mel man la takk na la indi sa morom indi keneen léegi lan nga bëgg bu ñëwee man damaa war a kataa wala may geer ak a xeex ci ka biir kër gi pour la te mu leer ñu ne lii moom habitude am la munuñ ci dara c'est ça parce que góor gi nga nekkal yow xam nga ko góor ku nekk ak góor la xam nga ko xam nga bu dee góoru ñaari jabar la wala bu dee góoru benn jabar la li ma leen di wax chaque jour bu ñu nee ni man sama bos du góoru ñaari jabar situation mën na koo fëkk nii rek nag mu daal di tarxiis mais du góoru ñaari jabar wallaay barke Mouhamed du góoru ñaari jabar boo ko dellu see rek xam ne du góoru ñaari jabar te bëri na nag ay moroomam yu mel noonu ñoo xam ne duñu góoru ñaari jabar waaw dañuy kii rek tarxiis des fois rek daal di sànneeku gauche wala droite bu boobaa nag nga gérer situation bi rek teg ko ñun jigéen ñi ñoo muusul de waaye bu ñu muusoon tuuti day la góor bu ci takkati ñaareel wala ñetteel barke Mouhamed doo toog weer te rampe woo waññeeku waat ndax li tax ngay rampe waññeeku mooy ne man dama la dul xulool duma la meral sa mer duma la kombaal sa combat maa bañ dama lay bàyyi nga geer sa geer bàyyi nga geer sa geer gi mooy yow sa jëkkër dafa takk ñaareel c'est bien pas de souci mooy fanaani mooy takk mooy kii mooy nàngam yow toogal ne dégg di ko seetaan la la war ci moom def ko jigéen ñi gaaw a démissionné jigéen ñi seen bopp dañoo gaaw a démissionné sa jëkkër day takk tey ñaareel suba nga démissionné maa démissionné bul mayewu ma sarxewu ma sama part la maa moom la ma ca moom dama koy jël lépp li ci des nag yow nga débrouiller ak moom ak na nga koy gérer jeex na tàkk mais man du ma maye du ma sarxe du ma mayeb ay du ma mayeb kii mayew non c'est sérieux mayewu ma dara tous laa dul maye yow nag ku góor ki waaw la nga mën doxaleel boo demee doxaleel fële boo ñëwee doxaleel fii jeex na tàkk Sénégal jëm kanam man mayewu ma ay mayantewu ma ay la ma moom dama koy jël la ma ca war a taf ma taf ko ca di nuyu ñëpp rek di ziar ñëpp di leen baluwaat ak di wax DG ne kontaan nañu DG macha allah sant yàlla rek sant bi la santaale bu baax a baax moo fiis nee naa la duñu xuloo de ndax maire bi day maîtriser affaire bi teg la ko ci temps Sénégal jëm kanam ñu fa gërëm ak sant rek yaa Adja ñu ngi lay remercier bu baax a baax xam naa ne guddi na mais xam nga rek mais ñu ngi sant bu baax di la gërëm wax dëgg yàlla di wax ne rek xam naa beneen toogaay non parce que bii dañ koy biisaat toogaat beneen toog rek lewaat kii bi parce que des na de incha allah. kon Cheikh macha allah tey bu fekkee dafa am luñ fi war a jële ku fi jëlewul dara dootoo fi jëleeti dara ndax wax dëgg yàlla conseil génn na fi xalaat génn na fi wax yu rafet génn na fi te lépp jàmm la rek ñun nee naa à chaque fois nee naa gënuñu xam kenn mais dafa nekk yàlla ñun la nattoo ñu yor micro di wax donc kon lu ñu mën a wax rek mooy rafetal te ñi ñu invité yàlla def ñuy ay ñoo xam ne ñu rafet xalaat lañ macha allah donc loolu rek mooy waral jataay bi à chaque fois parce que nit des fois ngay wax mu ni kii est-ce que li muy wax sax moo ñu ko gën a xam est-ce que mu ngi koy jëfee mais doo xool loolu ci nit li ngay xool ci nit mooy la muy wax loolu la te defe naa fii tey suñu yaay yi fi daje dañuy jox temps banel moom mu wax ci li nga xam ne dégg na ko fi ci Mère Sali li mu indi ak itam li mu dégg si jataay bi ak li waral rek thème bi. waaw di kontaan rek di rafetlu émission bi ni muy doxee ndax Adja moom wax na lépp daanaka macha allah moom toj na yax bi comme ni ñuy waxee macha allah rabbi waaw di wax rek naan am na góor yoo xam ne tamit léeg-léeg lan moo leen di yóbbee yenn yi. mooy dañuy am jabar yu salte te mënuñu togg man gis naa si koo xam ne dafa dem ba nga xam ni dafa ber néegam ku góor ki dafa mujj ber néegam ci biir kër gi parce que jabar ji nee na jabar ji dafa salte du togg te bu dee dafa salte dans un sens mais bu dee sañse pour génn moo ko fi dàq setu ganaar maanaam lii olof yi naan setu ganaar dafay sañse ba te dafa elle est très belle
bu solu jotee day solu ba nga boo ko gisee doo ko namee laal mais biir këram dafa salte du togg lu baax du yàq lu baax du raxas këram même bu amee bon sax du sant bon bi lu baax ba jëkkër ji takkal ka ñaareel muy tëba ka dal nag naan lu tax ñu takkal ka ñaareel di kër mais am na góor yoo xam ne loolu tam moo leen di poussé ñu dem takk ji beneen jabar day fekk sax yow bëgg nañ la bu baax a baax mais ni ngay doxalee ak ni nga mel duñ ko mën a supporter parce que góor comme ni nga kii waxee rek biiram la am ak na xam léegi nag yow bu fekkee ne bu ñëwee du lekk gu baax yow toppatoo woo yëreem toppatoo woo daraam wax dëgg fa yàlla loolu tam si la bokkaale si la bokkaale wax dëgg yàlla ba tax na rek ñun jigéen ñi war nañu góorgóorlu di jàngal suñu doom yi sa biir kër ga ñuy jàng set ni ngay sëyee nga mën ko sa doom muy jàng set di jàng nu muy téyee jëkkëram nu mu koy gérer comme ni ko Adja Sali waxee rek ngay foog sa jëkkër si biir kër gi say doom di gis dafa neex parce que yow bu fekkee ne yow sa jëkkër rek comme jamono ji ni mu xewee rek ku nekk toog yore sa WhatsApp kenn du waxtaan ak sa morom ku nekk bu liggéeyee ba wàcc amatoo benn soxla yaa nga sa WhatsApp ba këcc ba pare doom yi tamit toog fale ñoom tamit kenn du waxtaan ak kenn loolu du àdduna baaxul si kër da ngeen di war a jël temps yéen ñëpp ngeen toog en famille réunir di waxtaan di diisoo ku nekk di waxal li la dal dans la journée ñëpp di si ree ñuy tooñ di fo di ree mais su amulee rek dëkk bi day metti te yow bis boo amee doom tam noonu ngay dund ak ñoom man gis naa koo xam ni doomam dem na ba am 3 ans du wax de parce que papa ji waxul ak moom yaay ji waxul ak moom bon bi nu bàyyi si kër gi waxul ak moom bon bi mi ngi si télé bi mi ngi toog dafa muuma ba am presque ay 3 ans 2 ans et quelque bi mu demee jardin la commencé wax te yaay ji si boppam nee na yóbbu na ko fu ne pour ñu faj ka wallahi azim yaay ji nee na yóbbu na ko fu ne defa ni woon doom ji dafa handicapé rek léegi nag nee na daal ba ñu nekk ci koñ bi ñoo ne ko yow yóbbu ko ci école bi jardin bi garderie bi boofu même bu fekkee ni mënul wax sax muy gis xale yi bu yàggee dina épanouir mu yóbbu fa xale bi même pas 2 mois xale ba commencé wax yaay ji moo taxaw nii di ko nettali di jooy mu ni man sama doom yaakaaroon naa si àdduna du mus a wax parce que man damay xëy suba di liggéey léeg-léeg damay voyager 1 mois 2 mois dama fiy bàyyi bon bi papa ji tam day dem voyage dañ fiy bàyyi bon bi yoonam nekku si ça dépend si bon yi am na ñoo xam ne seen yoon nekku si ñoom tam ñi ngi yore seen portable ñi ngi nekk ci télé bi duñu xool xale bi duñu ko wax loolu dañ koy tegal ay bagage muy jouer bu xiifee ñu tegal ko mu lekk loolu du àdduna nit ki foog nga waxtaan ak moom ngeen sottante ay xalaat àdduna loolu moo koy neexal lu ngeen munti am te du ngeen waxtaan am moom ak zéro ñooyam donc loolu la ñu war a wax xale yi ñu koy dundee bu ñu demee seen kër yi ñu ko fay yóbbu ba am jàmm comme ni ko Adja di waxee rek man tam kër wujj laa dund sama papa tamit sama yaay tam noonu la defoon sama papa da daan takk rek di indi moom yoonam nekku si wax dëgg fa yàlla yoonam nekku si ku ñëw boo ñëwee nga indi say problème ak say kaltu mu toog di la seetaan soo demee nga dem sa yoon bu ko defee ku nekk day wax naan yow de Aminta yow da ngaa ñàkk fayda da ngaa ñàkk bopp mun leen ana ñàkk fayda ana ñàkk bopp ku muñ di nga mucc di nga mujj di nga muuñ sama yaay loolu ñett yëf yooyu lay wax ku muñ di nga mucc di nga mujj di nga muuñ wallahi azim te tey jii ma nga fa toog de wax dëgg fa yàlla sama papa gaañu na depuis 81 macha allah ma nga fa toog ñi fa ñëwoon ñëpp fa tubaar fa kàlla xam nga boo amee ay doomu baay ngeen nekk si jàmm lu bare doo ko mën a wax waaye ma nga fa toog xam nga sant yàlla bu baax a baax moom nag loolu lay conseiller nit yi di wax naan wujj du dara bokk wërsëg la bokk jëkkër du dara ngeen ànd seen doom yi nekk si jàmm bu ëllëgee si biir doomu kale sax mun na tekki ñëw teral la am na sama benn tante boo xam ne noonu la defoon moom tamit dafa sëy si benn këru wujj amul doom ñu tuddee ko kenn si xale yi ku jigéen biñ ko tuddee moom mu yar xale bi ba xale bi màgg xale boobu tubaarkàlla moo fa gën a tekki dem na États-Unis jàng na ba dem États-Unis am jëkkër ju baax léegi nag mais yaay ji daal ba léegi wujj jàpp ka xale bi si boppam mooy yedd yaay ji naan kaay yaay kii moo ma yar lu baax li ma am yëpp moo ko def si man kon nag bi seen papa génnee àdduna yaay ji dafa bëggoon kooku génn si kër gi
parce que kooku amu fa doom amu fa dara xale bi di ko wax loolu nag naan kaa na nga ko bàyyi si biir kër gi comme amul doom amul fu mu jëm léegi bàyyi ko si biir kër gi ndax kii moo ma yar li baax si man yëpp moo ma ko defal yàlla moo waxoon ni man maa fii gën a tekki xam nga loolu sens rek la donc noonu la fa demee mais moom dina defar yaaji defar lu ne mais yaaji ba léegi rek ba wujje bi daal moo des daal mel malgré seen jëkkër génn na àdduna mais ba léegi xam nga wujje moom dalay topp rek kon yàlla na nu si yàlla musal rek yàlla na nu yàlla jàppale ba ñu am na dégg-dégg am ngëm-ngëm am xolu muñ aussi di tolérer di bàyyi muy jàll parce que bu dul loolu boo dul bàyyi muy jàll même sa frère ak sœur sax ñi nga dëkkal si kër gi soo dul bàyyi muy jàll du ngeen nekk si jàmm il faut ngay bàyyi lu bare di jàll di dem yoonam léegi nag ma tàggoo waale j'espère waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp ndax émission bi neex na waxtaan bi neex na macha allah lii rek lañu soxla si àdduna bi lii lañu soxla si télé bi ñu yeetewaat parce que jamono bi toll na foo xam ni il faut ñuy waxanteeg société bi waxuma la xale yi sax mais am na mag yoo xam ni sax foog nga woo leen di wax ak ñoom donc nag dañuy ñaan yàlla télé bi law ba ñëpp di ko déglu waaye di la ñaanal yow Ndioufa di la ñaanal fi nga bëgg a àgg yàlla na dafa yàlla àggal parce que yaa ngi def lu am maanaa liggéey bu am solo li ngay def ni bul ko xeeb de liggéey bu am solo la ndax di woote di yeete di yedd di indi ay nit yoo xam ne vraiment war nañu mun a toog ci plateau bi xamal nit yi parce que théâtre yi léegi doyatuñu théâtre yi léegi yeneen façon théâtre la ñuy def bu njëkk ba théâtre bi day yeete way yi day yeete mais léegi loolu yëpp yeeteetul kon nag émission yi ngay defar nii am na solo am na maanaa na nga jàpp rek tëw bàyyi incha allahu rabbi yàlla dina la yóbbu ba ca kanam ba ca kaw yow ak sa naataangoo boobu Cheikh yàlla na leen yàlla jàppale yàlla def fi jàmm def fi salaam Adja Sali yow tam yàlla na la yàlla bàyyi si kër gi ndax dégg naa Ndioufa naan yaayam nga yaa ngi koy conseillé yaa ngi def lu baax kon nag yow tam yàlla na la fi yàlla bàyyi ñu ñëpp ba nu dund ba fekkee waat émission yi ak sunu góor bi sunu waay ji yàlla na la fi yàlla bàyyi yow tamit nga dund ba dem ci kaw a kaw macha allah yàlla na nu ko teewee ay dëwën yu ànd muy dooni ay télé ñëpp émission àddina yëpp di ko seetaan si daraje Muhammad nabi sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbal alamin nee naa ku si déglu te bëgg si jariñu mën nga si jariñu donc li ñu indi woon tey muy wujju peccoor ga ak wujje defe naa wax nañ fi kàddu yoo xam ne bu mënul saafara léppit xaaj bi mën nañ ci jëriñu taan baneel fi mu mujjee rek laay daaneele ma jox Cheikh sax mu wax mais wujje dañ ci war a sóoraale xale yi comme ni ñu ko waxee sànq ndax gis nga tey dem nañ ba ka ñuy wujjeel génn àdduna tey ka fa amul doom bu doon yaa doon def lu bon tamit yaa amoo foo jëm tey kenn ci doom yooyu tey moom la yàlla dogal mu tekki man la yor liñ ne doom géej la kenn xamul bu woowee kuy weri loolu moo tax nañuy sóoraale xale yi parce que des fois nga nekk ak nit ci kër di ko maltraité di ko def lu bon fekk araam ni kooku ëllëg si biir tey moo lay dimbali kenn xamul kan la donc moo tax ñun gàtt xel goo xam ne bu ñuy wujjee di def lu bon dañ koy defante rek fàtte xale yi te ëllëg si biir añ du reer waaye lu mat a sóoraale la parce que xale yi tey ñooy màgg ñoo fiy doon lu ne nag te nit ki mën nga fàtte lu baax waaye lu bon kenn du ko fàtte moo tax nañuy sóoraale xale yi ci defante bi xale bu ko kenn dugal ci wujje xale bu ko kenn dugal ci def lu bon tey yow yaay wujje yow ak sa nawle na yem ci seen biir mais xale yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk seen papa ñoom ñoo dëkk ñoom ñoo nekk seen ñaari papa yi ñoom ñoo bokk ëllëg dañuy màgg te loolu warul nekk seen diggante ba nga xam ne tey day indi handicap boo xam ne ëllëg si biir tey mag ñi mën nañ fay jóge mais ñoom dootuñu juboo lu jara sóoraale la. vraiment am na solo arab mooy wax laa diraara wala daraara maanaam bu lorte bu lore comme temps bi nag wax dëgg xat na dañu siy wax ñett rek parce que yéen ñëpp gërëm naa leen yàlla na yàlla fay quoi waaw yàlla na yàlla fay jàpp ngeen ci émission bi système yi wéetul jàppale ngeen ko bu njëkk a jigéen xew la daan sotalee jigéenam mais plateau yi léegi ba amul ku la sotal di nga ci wét te jàppale ngeen ko ba mu mot waaw vraiment di wax ne nag thème bi li may tëjee mooy dañ ne
ko xañ maanaam képp la ne yomb na dala koo bëgg a xañ te boo sempee teraanga teg na la jël arjana yonent bi gannaaw bi mu waxee ne maanaam arjana mu ci tënku tànku yaay mu teg si ne jigéen yaa xam nu la mel ne noo mel yaa xam mais bu la sa jëkkër gërëmee maanaam nitu arjana léegi dans ce cas ma siy tiire bilan que ne kii nee na xam nga muñ mais gis nga daa am loo xam ne ku la ko wax nga mer te jikko boobu boo ko amul doo mën a wujj muy ndof gis nga boo doful mënoo wujje parce que lu tax ma wax loolu parce que nit yow wax sa jëkkër kese boo ko réussir 20% de tiyaaba ngay am mais keneen bu ñëwee ko xam ne bokkoo leen waaso bokkoo leen sant bu ñëwee nga mënaa la ko jàppal ne am nga devoir sur 40 parce que dalay yóbbaale sa mën maanaam sa mën li nga muñal sa jëkkër ak li nga muñal sa wujju ba tax naa yonent ci moom daf ko doon wax gis nga ñun àdduna bi lépp lu jagati wax moo ñu ko yóbbee quoi wax lépp lu ñu kër yi am na lii lu tas ci kër wax la wax rek chaque jour di wax def lii gis naa c'est-à-dire gis naa ku wax ba tam maanaam ab dëmm mais malheureusement gis naa nag ñaareel boo xam ne yóbbu na awam màkk loolu la si am solo parce que yàlla bés bu sàkkee mbaax rek bés bu sàkkee lor sàkk na mbaax kon daal war nañu si yàlla jàppale bu baax a baax ci barke yonent bi sallallahu taala wa sallam lu jub la lu si jub ci man ni ma koy waxee lu jub yàlla la lu dëng yàlla la parce que yàlla sax day dëngal dara ngir yar nit maanaam tey bu dëngee ci man sax gëm naa ne am na lu si yàlla kiyee parce que ñeneen dinañ ma si gàgganti wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. waaw ma ne kon te ñu ngi noonu Cheikh li nga indi tamit am na solo nee naa ñàkk la bañ a invité woon wóoru yaa fi représenté góor ñi mais des fois nga farak ñun nee naa ko moom dama koy sentir ci samay émission ndax des fois dañuy laalante ba mu saf sàpp mais tey moom wax dëgg yàlla émission bi neex na neex goo xam ne li ma ree tey musuma ko ree dama ree ba sama rongañ yi di génn lii dama ko namoon ci maire bi ndax maire moom wax dëgg yàlla nii lay def ak man ci plateau yi mais macha allah di ko ñaanal yàlla may la wér may la gudd fan parce que lii dafa neex gis nga li ngay def nii nit ñi di ree li ngay dugal ci nit ñi nii rek yiw wi nga ciy am rek bul ko xam bul ko xeeb aussi muy nit ku oyof ku baax moo mën lii bokk ak yow plateau bi depuis ma koy woo du dërëm bu ma koy jox day déplacé wu aller retour di ñëw jël alalam di ko def ci émission bi commencement ba sama xaaju émission ba lu ma sol moo koy ñëw jox ma ko yombul donc boole ceeg xol bu laa biir solal na ba solal ñi ma toogal ni ñaari góor yi kii caméra ak ki toog kon loolu yiw la ak mbaax la ndax mbaax moom bu nekkee ci nit rek nekk na ci yow nit ki du la waxal dara dañ naan sax di seedeel nit mu toog dañ naan sax ay naafeq la mais nekkul naafeq nit ki defal la lu baax nga wax ko boo ko dul def doo góor parce que ku dul wax sa mbaaxuwaay doo wax mbaaxu keneen donc kon Mère Saly ñu ngi lay ñaanal yàlla bàyyi la suñu kanam bàyyi la fekk gudd fan bu ànd ak wér ba lépp lu ñuy sóobu rek ñu ànd ko ak yow sama frère bi tamit moom du ma ko gërëm dama koy ñaanal muy Cheikh nee naa muy guddi muy bëccëg heure bu ne laa koy déranger lu ne laa koy def loo du ne bu waxee dañuy xuloo tuuti àndaat donc équipe moo mel noonu moom tey sama rakk la sama lépp la te amoon na nu mu ne moo ma jiitu ci métier bi moo ma ci gën a xam kon du ma déglu sax walla mais moom dafa oyof quoi ni mu toll nii noonu la toll di la ñaanal suñu borom lépp loo séntu ci sa carrière bi yàlla suñu borom defal la ko loolu dama la ko ñaanal di ñaanal sama DG bi nga xam ne moom it moroom laa ko dañ may wasanaa ma waaye xanaa DG moom mais lu ma bëgg a wax sax moroom la ma def donc kon maa ngi koy ñaanal yow it sa entreprise bii nga yore muy Jama TV ñu koy séntu ci télé yi sut télé yi fi ne yëpp man dama lay ñaanal nga sut télé yëpp donc yàlla na ko yàlla def ndax nee naa sa yokkute mooy suñu yokkute ñun kon yàlla na la yàlla yokk donc Tambanel yow it awuma sa fay ndax koo xam ne nii tey benn yoon nga ko mosoon gis invité ko te depuis nga ko invité plateau mu jóge fa tout le temps mu lay woo di xool say émission di la woo di la vocal naa laan defeel nii waxeel nii li tax ma invité waat ko dama xam ne moom moo dugal boppam ci émission nu daanu dama ko invité woon parce que dafa am ku ñu boole woon mais après
boole boobu dafa dem ba nga xamante ne dafa jur diggante boo xam ne tey fu mu àgg rek moom mi moo ko fa àggal Adja Maycun Diallo boole woon ñu donc depuis boobu ba léegi teggiwul tànkam mooy comme yow madame Diarra rek ni mu doxoon diggante bi dem na ba ni ma lay déggee sax duñ ko déggante kon lii yëpp jàmm la ñuy ñaan équipe bi rek yàlla bu ko yàlla tas yàlla nañuy dem ba toog ba soxlante nii ku nekk rek toog indi participation. Gis ngeen vax bii ma sol tey jii sama chérie Amina Balde jabaru Tafa Diallo ci comico Kër Mère Jëmb moo ñëw jël vax bii jox ma ne ma dagg ko dem defee ko émission gis ngeen vax bi ñaw bi ma ko ñëw macha allah Amina Balde kontaan naa si yow trop di la remercier bu baax a baax di la ñaanal yàlla sa sëy bi loo si séentu yàlla na la ko yàlla defal kontaan naa trop ndax mënoon nga ni tey bokkuma si sa njëkkee yi mais dugal nga ma si biir wax dëgg yàlla kontaan naa trop di kontaanaat si Tambanel bi mu ñëwee si émission bi gis naa ne mu ngi jël parfum bu neex indaaleel ma ko jox ma ko cadeau te wax dëgg yàlla du lu ma ko teg mais gis nga rek ñëpp ñoo ma bëgg ñi may jàppale ñëpp maa ngi bég si ñoom di kontaan si ñoom nee naa lépp mu ngi tàmbalee si temps Salimata Lay ba léegi nit ñi ku ci nekk ku ci dugal loxo rek danga ko cee fekk kon maa ngi leen di ñaanal yàlla lépp lu ngeen bëgg yàlla defal leen ko di ñaan émission bi tamit yàlla teg ci loxo ñuy dem nag bay indi yeneen ak yeneen li ci kanam raw li bët yàlla nañu yàlla defal jàmm ci beneen émission nu daanu